gaay maa leen di nuyu di leen ziaré di féliciter waa nuyu di leen ziaré di féliciter waa Matam waa Tamba waa Ourossogui mboolem dëkk yi président Ousmane Sonko jaar rek ñu ngi leen di féliciter di leen massawu coono di leen wax ne liggéey bi noonu la gën leen a góorgóorlu bu ko defee lépp loo xam ne si ni bëgg ngeen ko ci seen gox boobu di ngeen ko am ni ngeen ko bëggee muy Ourossogui muy Matam ndax xam ngeen ne système bi dafa yaatu foofu ba orofon ba dëkku añam dëkku Farba Ngom bi nga xam ne foofu yëpp système bi dafa yàgg ndax wax naa leen ko bi ma ñëwee nee naa leen fii yéen waa Matam ak Ourossogui yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk ay patriote ba añam tund woowu yëpp nag laa wax tund woowu yëpp Fuuta yëpp nga xam ne ay patriote ñoo fa nekkoon di souffrir nga xam ne Jibril Ngom fa la newoon jaay seen bulletin ya jaay ko Diomaye jaay ko Macky Sall boobu loolu yëpp ngeen ànd ak xol ba naqare di muñ ba yàlla indi leen pouvoir kon man yaakaar naa projet bi yéen kenn mënu leen ci yéen waa Fuuta ndax yéen a jàkkaarloog ennemi yi ëppoon alal ci àddina ci Sénégal mooy ñooy Farba Ngom ak ay kii Bokar Thiam ak xeet yooyu yëpp mënuma lim ñëpp nga xam ñoom ay milliardaires lañ te seen milliards yooyu dañ ko boole woon ak ñàkk yërmande goo xam ne ci seen kaw yu mbokk ndax xam ngeen ne gis ngeen xale boobu ma dugal barki dee mu nga xam ne ci combat bi la faatoo dëkk ko ginnaaw dëkk ginnaaw Ourossogui dem nañ fa keroog ñu ne ministre de la santé seeti yaayam ànd ak Khoureysi muy lu rafet mu ànd boobu ngeen di ànd gën leen cee sax gën a suudewu te moytu polémique ndax polémique lu mu leen yàqal doon ko defaral ndax bu ngeen gisee APR ñàkk foofu yëpp polémique moo leen ko yóbbee kon nag gën leen doon lee góorgóorlu président Ousmane Sonko kuy liggéey rek la xam xamul kuy détail moom kuy liggéey rek la xam te fàttewut Samba fàttewut Demba lépp lu ngeen def suba ba ngoon dina ko dégg dana ko gis kon nag yéen waa Matam Ourossogui Fuuta góorgóorlu leen élection locale yaa ngi ñëw élection maire yi ak élection député yi yëpp a ngi ñëw te yooyu poste yi ñu Moussa Bokar Thiam ñëw na ay Farba Ngom ak xeet goo gépp yéen jeunesse yooyu da ngeen ko war a récupérer téye ko seen loxo teewal waa Fuuta Assemblée nationale yéen xale yi nekk yor mairie ya jubbanti seen Fuuta googu ndax xam ngeen ne Fuuta war ngeen faa mën a liggéey bu am solo ci ndax yéen ndaw ñooñu ñu am jom ngeen ñu am gis-gis ngeen ndax yéen Fuuta ni mu mettee woon opposé wu ngeen opposé ba jàggati ñooñu Farba ak ñoom Moussa Bokar dóor ci suuf ba président Ousmane Sonko ñëw waxal leen ko boppam vraiment jàmbaan ngeen di wax na yeneen goxaan yépp na ngeen waaj suul seen tànk dëggal seen bopp ndax élection ñaar yi ñu jëm yépp lañ ko war a gagné largement lañ ko war a gagné jàppale président Diomaye ak Ousmane Sonko ndax bu ngeen gisee Diomaye lekkul naanut tournée yu metti yi mu nekk yépp ngir njariñul Sénégal ngir koom-koomu Sénégal ngir Sénégal ndóol gii mu jógee ak ñàkk gii mu jógee ñàkk gii mu nekk ak ndóol gii mu nekk ñu jële ko ci yóbbu Sénégal ci beneen Sénégal ndax ñun dañoo wiite woon Sénégal ne 2000 Sénégal dina mel ne Paris mais yaakaar naa ñun 2025 Sénégal dina mel ne New York ñun foofu la nekk dina mel ne New York baa mu mel ne dëkk yi gën a riche ci sa àddina ndax ñun am nañ lépp kon nag bu ñu amee lépp am boroomi xam-xam nañ leen booloo nekk benn te jógee ci détail yii gis nga système bi dañoo am ay mag am ay ndaw mooy booy yi ngeen dégg fan yi ñuy ŋal-ŋal yi ñëpp ci booy système bi lañ bokk ndax ay toog muy dox lañ ay fenkat lañ ay yàqkat lañ ñun nag du ñu xeex di defar ba egsi fii ba nga xam ne jël nañ lépp teg suñu loxo pour liggéey ay détails yu sew ñu nekk ci déedéet du ci tardé focus ndax président Ousmane Sonko déggu leen ci détails yu sew Diomaye déggu leen ko ci détails yu sew kon nag ñun waruñu ñoo dégg ci ay détails yu sew kon ñun li ñu def mooy di déglu président Diomaye ak Sonko di leen jàppale di wax ne bépp militant bépp sympathisant bépp responsable coordonnateur ak vice coordonnateur yéen ñëpp nañ leen bokk ndey bokk bàyyi fu waay man di nekk nga xam ne Pastef nga fa nekkal fu waay man di nekk nga xam ne réew mi nga fi nekkal fu waay man di nekk nga xam ne militant yi nga fa nekkal nga gën a dëggal sa bopp lu mu metti boo nekkee ci dëgg bis dana ñëw nga nekk ci bànneex ndax gis nga président Ousmane Sonko lu mu dajut amut te gis ngeen ko tey car masàllaa xëy na sax béggagut ndax li koy béggal dëgg mooy Sénégal yëpp nekk ci jàmm li mu diggoon Sénégal yëpp ñu gis ko mais na ngeen xam ne nag réew kenn mënu ko liggéey ci juróomi at déedéet mais nag ñii ñu def nii dañuy bale buñ paree nettoyer ba pare indi sees yi teg indi matelas yi teg indi frigo yi teg indi clim yi teg bu ko defee nag ñépp nekk ci jàmm mais instant yi ci bale lañ toll ndax gis ngeen ni muy doxalee mook Diomaye ak président Sonko yàlla na yàlla dolli jàmm ministre yi ay jàmbaar lañ ndax gis nga ministre de la santé daje nañ Fuuta muy visite lépp lu man ci baax def na ko ministre booba gis ngeen ko tëddut nelawut gis ngeen ministre Cheikh Tidiane Dièye kon gis ngeen ministre de la santé bi ma gisee dama ne ko man damaa yaakaaroon ne booy ñëw fii comme ni Farba Ngom daan jaare fii nga fi jaare
téeméeri oto ak juróom-ñeent fukki mataar waaye gis nga ko ñetti oto kot la àndal simple ñëw na ba toog suñu biir te xamul na ministre bi ñëw na kon nag ministre yi yaakaar naa lépp am na kon nag ñun ndaw ñi nañ leen gën a takk suñu ndigg gën a ñaax population sénégalais bi fu waay man di nekk nga xam ne takk topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko ak Diomaye mooy tax li nga bëgg nga am ko ndax village yi dégg ngeen niveau DC bi nga xam ne ñëw na contrat yi ñu sensé ko dëkk yi nga xam ne dañ ne woon maanaam ci misaal téeméeri dëkk ak juróom fukk ñoo war a am courant defaat nañ ko presque 1000 ndax loolu mooy dëkk yi amagul courant yépp na ngeen waaj élection yi na ngeen sensé seeni maire jël maire yi jox Pastef jël député yépp assemblée député bu fa benn coalition am ab député budul Pastef nañ jël assemblée bépp sol fa ndawi Pastef nañ jël maire yépp jox ko ndawi Pastef barke Seydina Mohamed bu ñu ko defee Sénégal dana romb fii mu nekk di wéy